góor gu baax gu bari xam-xam gu dal te tey te nangoo wax ak nit muy Khalid ibnu Saïd ñu tudde ko Abu Amir te ñu ëpp ci jullit ñi moom Khalid ibnu Saïd moo leen dugal ci lislaam ndax moo leen jottali yonent bi di woote ndax moom guddi bëccëg mu ngi waaraate mu ngi waxtaan ak nit ñi kon nag Khalid a ngoog ci biir tund yi ci biir xur yi kaw tund yi ak biir xur yi amatul fu mu nekk jullit ñi daw dañ ko ay mbokkam daw nañ ko fi mu toog nag di nelaw dafa mel ni ki borom néeg bee dikk ndax kii moom li tubaab di tuddee vagabond moom la nit koo xam ni moom fa tabarkal la mu ngoog rek walakin la arifuk léegi bi waa ji ñëwee ne na ko yow looy def ci sama tàgg bi tàggu picc la koy nirole Adiyu ne ko man xawma la de mu ne ko bul tiit ñun ñaar ñëpp ku nekk xam na sa morom Adiyu ne ko waaw loolu nu mu mën a amee noo ma xamee mu ne ko mës na ñoo daje yàgg na mës naa nekk ak sa ay mbokk ci nii nag kaay ma nettali la ko benn bés sa papa booba xale bu ndaw nga xale bu góor nga sa papa xam nga da daan encadré caravane yi gawar yii dem ngeen romb boori golf bi di dem man mii di vagabond bi àndoon naag fukki vagabond ak ñaar dañ daan nekk ci àll bi nag di song borom alal yi ñu songoon sa bàyyi nag alalam ju bari ja ngir bëgg koo rey waaye keroog duma nañu samay gaay ba ñu sonn ñëpp rey nañu leen man rek maa ci desoon Adiyu ne ko yow mu ne ko waaw waaw mu ne ko nag na nga fàttaliku bu ma waxee di nga ko xam bañ ma jàppee dañ maa indi ci sa kanam yow في هذه المرة كنت قد فقدت جماعتي mu ne waaw kooku الذين يعملون معي nga في jéggal ma الطريق ndax samay ونحيها أمام gaa yi ma القوافل àndaloon فلم tey أجد ñi may بدا àndal di من sàcc السعي وراء ñii dee nañu القوافل ñii daw nañu أتلمس biñ ma الجمل indee ci sa kanam يتخلف عن القافلة booba jamono nag فانقض عليه lii ma lay bëgg a wax ci la amee طلت منه ما يتاح لي ma ni la اختلاطه yow Adiyu mi doomu Zalim keroog wax naa la ko boo ko fàttalikoo rek di nga xam ni li mu wax dëgg la جرؤت dama ni la على dama xiif عينكم dama sonn وقد علمت بالعرض nga daal di may الذي jéggal أصاب أباك daal di may baal فانتقضت على جمل أنهكته أحماله mu ngoog nee na man dama daan أمسك بي rëbb borom yi رجال gëléem ngir jël seen i gëléem وقادوني إليك di ko في rey مقدمة nangu ليل seen alal rey ñii على أنني waaye رجل nag قاطع طريق gis naa ni sa papa sax فلما di nga gëm أخبرتك tànk ba بأنني dañ ko daggoon تائه loolu yéen ko ci ضال film yi weesu أستجير kon bu ma la nee بكم mos na dañu war وأطلب ko ما gëm أرو به wala bañ ضوئي leen song woon keroog bañ ma أطلقت jàppee سراحي indi ba sa kanam بعد yaa ma أن baal لم تجد معي dama ne سلاحا xiif naa rek ñu jëng ma أمرت yow رجالك mii أن yaa يعطوني génn ماء ci mbooloo mi لأشرب. ne baal naa la kon nag bàyyi leen ko mu dem كم كنت كريما yow معي ku tedd nga woon ku baax nga woon الآن أتذكر Adiyu ne ko maa ngi koy fàttaliku dafa yàgg ولكنك الآن خليع قومك kii di saay saay daal dina ko nag yow nag léegi amoo mbokk dañ laa sànni xamatoo foo jëm tol-toli rek من xanaa يريد da nga bëgg nag man ma fat la xanaa xamoo ni grotte bii maa ko moom فهو عدوهم xam nga woyu néegam ca àll ba yëbbu fa nee na ko fii maa ko moom وهل طلبت منك أن تؤويني أو تجيرني Adiyu ne ko waaw da nga defe ni man damaa ñëw ne la laq ma mbaa fat ma mbaa dimbale ma أنت الآن في مأواي waa ji ne ko boo ma ko ñaanul yi tamit fii nga nekk de sama kii la ndax man dogalekat laa raykat laa fii laa nekk fi nga làqu nag samay yëf وماذا أرجو منك غير المال Adiyu bi ko Adiyu waxee loolu waa ji ne ko man lan lay bëgg ci yow lu dul alal man alal rek rey nit jël alalam mbaa dogale ko duba ko nangu alalam أصف لك مضربا من مضاربنا Adiyu ne ko kaay nag ma tëral la pexe لك bo فتاة كانت تعمل Adiyu am na lu mu lal nee na ko sama kër baay samay doomi baayee fa nekk وسأعطيك waaye am na fa benn وأخبرها أن mbindaan bu jigéen boo xam ne sama jaama dama bëgg nag ndigam alal rek nga bëgg nga dem dugal ma sama kër baay fexe ba jàppal ma xale bu jigéen boobu فما لي إن فعلت mu ne ko bu ma ko defee lu may am ويلك هل ترى معي الآن شيئا du ma la jox dara أعني من المال yoruma xaalis bu ma lay jox سوف تأتيك waaye dina ko بالفتاة xaalis laa bëgg
عندما ستأتيني بالفتاة لن Adi na ko nag kaay ma wax la لأنها لا تعرف أين bu jigéen bi خبأت rek tax ma ni la demal jàppal ma إذا ko أتيتك بالفتاة waaye xale bu jigéen boobu moo xam ci sama alalu bopp nekk أخبرها man المكان الذي خبأت boo فيه demee كنوزي indi ko ودفائني dinañu tegtal fan la فتأتيني. alal ji nekk nga dem jëli ko Fakam boo ko lii min indee ma ta'tika ñu séddoo ko يا لك من لص mu ne ko yow أرى بريق الطمع yaa في wëyu say كم say عينيك say لي liggéeyul ma nga ni nañ ko مما séddoo ci digg تأتيك به الفتاة mu ne ko loolooy suñu métier de لنقسمه بالسوية waaw waaw nee na ko kon nag d'accord naa nañ ko séddoo ci digg bi rek هيا بنا waa ji nee na ko baax na maa ngay dem bon jàppi loolu nga ma wax te mooy xale bu jigéen bi لماذا alal bi tamit تبشرني يا dem مصطفى léegi nag ñu dem ca kër Xaalid ibnu رسول Saïd الله صلى الله عليه وسلم Xaalid ibnu Saïd Musab ibnu Umayr أنه يهاجر dafay إلى أرض islam bi nga xam ne ñoo nekk ci Madina tey jii tey ñëw nañu بين Musab ibnu هضبتين Umayr a ngi wax ni man day dama gént وقد yeneen أولناها bi يثرب jóge dëkk di dem dëkk يرحمكم الله gis ngeen lii nag bu leen قادم jaaxal الآن من بيت الأرقم ابن أبي الأرقم jullit bu ko yàlla gërëmee leeru ngëm nekk ci xolam lépp ci géntam dëgg lay doon مكة te يسألون yonent bi رسول ne الله ittaqu farasatal mu'min متى نهاجر إلى الأرض التي tanzuru bi رأينا nuurillah loolu moo tax Musab ibnu Umayr bu ne gént naa yonent bi jóge dëkk ak dëkk te dëkk ba muy dal ay tàndarma fa nekk loolu doy na كل ما waar كنت بدعا من الرسل ah Xaalid daal di koy jàngal alquran qul ma kuntu bid'an min ar-rusul إن أتبع إلا moo di ne ما man يوحى yonent bi إلي day وما أنا إلا نذير. alquran la du man maay jëkk fenn ci mbir yonent yi yàlla fu mu jaar ak yonent yi mën na faa jaar ak man kon nag lu bari lu ma yàlla di defal jaaroon na fa ak yonente وقد ملأت الدموع عينهم Xaalid di ko nettali ne ko يوحى إليك بعد بالهجرة saxaaba yu bare bari fii nag Muhammad nekk fi Muhammad nga ca Makka alayhi salaatu wasalaam mu nga ca Makka loo tax Xaalid ne ko lépp ci saxaaba yi bëggoon nañu génn Makka ndax metti na ñu ñëw ci yonent bi ne ko Muhammad alayhi salaatu wasalaam te ñoo génn Makka ndax metti na ñi daw nañu Éthiopie ñi nga fa des coono yu bari Muhammad ne leen lam umar bil hijra kenn digalu ma gàddaay demuma fenn ndax yàlla moom moo yor samay kàddu te fu ma wax ko laa jox الشحناء والبغضاء والكيد والحروب mu nga kon Yasriba bi nga xamee ni moo di Madina هي عاشر حرب بين waxtu la am waaye jamono ji ñu toll jamonoy mettit la jamonoy xëccoo la li ëpp ci kilifa yi Laws ak Xasraj ñooñu ñaari giir lañu rayante nañu ba jeex léegi nag pexem yëfu ci nekk ci Madina itam doy na waar kon nag yàlla mooy sàkk waxtu boppam kañ lay woo Muhammad fii mbaa fële mbaa fu ko neex loolu mooy li nga xamee ni moom la waxtaanu Xaalid ak Musab ibnu Umayr ah léegi nag ci addi yu jàppalu woon indi nañ ko te du jàppalu sax waaye rek fexe bu mu génn kër ga ñëw ndax kii moom mooy jaamu addi mooy bindaanu addi wala tax tay bi ko jëli woon nee na ko ay can ñu daw dégg nañu ay baatkat ku dem kër jàmbur këf fa loo dégg di ñëw rek mooma maanaam ña lay dàq la kon nag doomu bàyyi addi yaa ngoog gannaaw bu ñu gisee mbindaan ma daw ñi si tamit waa ji dugg këf ko daw ñu war sañu fas ñëwit di ko gëstu naan anamu ñu ngi koy wër bala ñu yegg si ci addi yu ak waayam joojule dañ leen bàyyi xel incha allah ñu seeti Nawaara moom mu nga ca foo xam ne neexu la nekk neexu la gis ñaari giiru arab yi nga xam ne ñooy Laws ak Xasraj tey xeex ci biir Madina xeex yi metti ngir pal ak adduna gis ngeen fi ñu mujje ñii ngeen gis ñoom ñu tëdd ñii dañoo dee ñii dañoo blessé Nawaara mi bokkul ci yëf yi ndax ñii wax dëgg yàlla seeni mbir leneen la l'islam tax ñoogu fi Nawaara moom soppeeku na nekk xaat infirmière di faj di dimbale ndax nit ku ci nekk saa yoo demee ba gis lu mel nii sa kem kàttan bi nga ko ci def ci dimbale nit kuy bëgg a sonn wala kuy bëgg a gaañ Nawaara ngi def pansement هل أحرقت شجرة الإذخر؟ xaritam bu jigéen bii di Xawaa وجمعت رمادها jabalu في Qays هذه moom it nee na ko زري jëlal منها على poudre bi الجروح التي لم dem fajal ma تصب. gaañ yi ndax yi tamit li wolof naan garabam la moo fi amoon maanaam wut sungu fa keneen rek أديت الفتى yooyu la ñu nekk di ko fajee ñi sonn waaye gis nañu ci biir ñi sonn ku gën a sonn te desee ak bakkan حول ak wu رقبتي ñu ne waaw kii ku mu doon kii ku mu doon قد خضع علي ñu ne kii kat هي Iyaas ibnu Muaz la Iyaas ibnu Muaz bii nag julit la moom jàmm la dañ ko gàddu indi ko fi xam nga jàmm moom fu nekk la ko sanga mën a dugal bu sang duggee ci jaaxum nga dugg ci bu duggee ci leneen nga dugg Xaalid ibnu Saïd dikk si na ñu tuddee Aba Abdallah ak Aba Amir
هؤلاء جرحى نقول. الحرب من الأول Xaalid ne ñii ñu mu doon أضعافهم في Nawaara ne ko ñii dañoo blessé ci xare bi ñoom ñëpp لا إله إلا ci ñi tëdd nag dégg nañu kooku nga xamee ni moom laa waxoon léegi muy Iyaas ibnu Muaz muy wax laa ilaha illallah Xaalid xammee na ko هذا الفتى إياس بن معاذ jullit la woon Nawaara ne na ko kii mooy Iyaas لقي رسول الله في ci منى day daje nag مع yonent bi قوم gëm من na ko الأوس حين جاءوا يطلبون حلف قريش jóge na fii dem ba foofa mag gëm yonent bi ndax dafa àndoon ak benn ذلك gawar الذي بعد أن سمع كلام رسول الله mu ne ko قال لقومه والله للذي يدعوكم إليه محمد خير من maa xam li kii mës a wax فلكمه أحد keroog ba mu gëmee yonent bi wax na fa kaddu gu rëy nee na li Muhammad di woote lépp dëgg la kooku duma ko fàtte والله ما جاء أحد منهم من مكة مسلما إلا هذا الفتى nee na kenn ñëwu fi nekk jullit jóge Makka ku dul kii kii moo fi jëkk ñëw nekk jullit moom ak Nawaara mi Iyaas ibnu Muaz كلما أفاق هلل أو كبر أو سبح لله ndeysaan nee na ku baax a ngi nii saa yoo ko gisee rek mu ngi kabbar naan allahu akbar wala laa ilaha illallah dundam lépp kon nag bu mujjee fii ku yebu yaakaaral ko الله أكبر mu ngay kabbar yàlla aji màgg la سبحان الله yàlla ku sell la الله حق yàlla dëgg la محمد الحق Muhammad yàllaa ko yónni dëgg la جبريل حق Jibril dëgg la النار حق mbugalum yàlla lu wér la am na الجنة حق àjjana dëgg la لا إله إلا benn buur amul ku dul yàlla ku ñu war a jaamu لا إله loolu lay baamu ci bu mu nekkee sukuraat wax na mujj kaddu goo xam ni ku ko wax sa yaram aram na safara te yonent bee ko wax laa ilaha illa allah loolu tax Xaalid ibnu Saïd ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li jullit war a wax ci bu musiba amee te mooy ñun ñëpp yàlla ñu moom te tamit yàlla la ñuy jël ñu dem nag ci Adiyu ak nguuram soosu nga xam ni ñoom ñaar ay càppaacoli la ñu sax kenn amatul ak ñoom affaire ñoom rek ak seen àll Adiyu ngi wax ak sa xaritam bi nee na ko حتى أبرأ منه man day maa ngi wéet ak sama bopp di xalaat ak samay xalaat nit ñi sori naa leen daw naa leen ولم لا ah waa ji itam ne ko man it noonu laa mel dama beru nit ñi daw sama yoon ما قصرت Adiyu ne ko yow di nga am njàqare mu ne ko lu tax du ma am njàqare nekk ci àll bi tul yi ku sañoon kañ ci biir àll bi ngay nekk boo amul dara kañ daw ñëw fii في البوادي هذا waa ji daal dina ko ni man nit laa waaye sàcc la délinquant waaye nit naa te nit nag day am sentiment day am lu koy metteeg lu koy neex إذا قرنت بالتاريخ الطويل لقوم ظالم الحافل بالسلب والنهب وقطع الطريق ngoog nee na بدعوى الدلالة loolu moom moo doon li nga xamee ni mooy sama métier di këpp alalu jàmbur yi di dogale nit ñi comme yéen ni ngeen xamee ni yow ak sa baay Zalim ngeen daan encadré gawar yi ñu leen di fay seen xaalis أما تقدر لي أنني أنقذتك من إخوتك waa ji ne ko الحريصين Adiyu على قتلك wax ma lu ma xam man kat yàlla ak mën a tax nga mucc kon nag lu ma nekk dogale katu yoon ak bandi saay-saay man maay sa kilifa ndax man maa tax nga mucc فمن من؟ léegi nag mu ne ko waaw yow sax Adiyu looy nëbbu koy nëbbu mu ne ko damay nëbbu njabootu mu am na jullit ñi lay nëbbu loolu la Adiyu wax waa ji reetaan من هذه القلة nee na ko yow ñi amul doole di ñu tumuranke néew loolu ci réew mi ñoom ngay nëbbu yow daal yaa وما ñàkk له بك كنت منهم ah Adiyu ne ko boo gisee ma lay naan damay nëbbu ci ñoom dama leen di nëbbu man ak ñooma bokkoon njabootu Muhammad ci la bokkoon فلماذا يطاردك قوم waa ji ne ko kooku dégg naa ko waaye say mbokk nag say doomi bàyyi li ñu lay dàqe ngay daw da ngaa dof wala dafa am benn wiis bu denc ci yow ci niñ koy waxe boo أمجنون أنت؟ قلت إنك لست من أتباع mu ne محمد ko yow nee nga ni léegi bokkuloo ci njabootu Muhammad ما درج say عنك mbokk yi قوم. tamit di la dàq ngay daw waaye yow loo def ci ñi naan dof la du dof nit njaay la waa ji nee na ko daal dellu say nit dellu say mbokk jaamu lañ daan jaamu bu dee xërëm nga jàpp ci say mbokki bàyyi moo gën لأن عبادة الأوثان Adiyu ne ko nag ضرر kaay moo xal فإلى jaamu xërëm محمد ak tànkute diiney Muhammad ci muy woote الأحجار moom rek kay dëgg التي يتخذونها waa ji ne ko diine Muhammad lu muy woote
mu ne ko diine Muhammad أنها تغفر day لهم soriloo nit ñi kéefër ما يمعنون soriloo leen ak mbon بلهو soriloo leen ak caay-caay ku topp diine Muhammad dootoo jaamu xeer ku topp diine Muhammad di nga jëfandikoo sama xel gis ngeen addi yu li mu yéemee nangul na l'islam lépp moom benn point rek ko ci jaaxal mooy xel loolu tax mu ne فتمتثل نفوسهم lépp loo xam ni Muhammad woote na ko dal na xel لإدراكها lépp lu Muhammad alayhi salaatu wasalaam indi luy defar la waaye du doon luy yàq ndax lépp luy teqale nit ak sagoom yonent bi nee nañ ko ba lépp luy delloo nit ak boromam yonent bi jàngale na ko waa ji daal di ne ko ni yow kat sànq da nga di ma bokkoo ci njabootu Muhammad waaye nag li Muhammad di woote kat dafa mel ni gëm nga ko ndax sa wax ji wax dëgg yàlla doy na waar addi yu nag وبهجة للفؤاد dafa am lu am nit bu la dee wax te kaddu yamu lay wax dal sam xel di dindi sam tiitaange booye boo nangu ko te Muhammad nag li muy woote yëpp dindi na tiitaange te itam man jàng naa alxuraan xam naa li xam naa dëgg waa ji ne ko waaw lu tax nag say mbokk bala mu ne ko dama leen a sori rek man addi ndax i tamit sama xel dafa stable moo tax ma sori leen te nag am na borom xel moo xam ne buy xalaat lu kenn xalaatul dootul mën a dund ak kenn kon looloo ma jàpp وما الذي يدعوك أن تظهر أمامهم على هذه الصورة waa ji na ko waaw kon lu la poussé lu la tax lu la yóbbu ci lii كلما ذكرت addi yu ne ko gis nga man nag kay ma wax la dëgg tey di ma doxloo dëgg mooy mbirum rañaan ak yéeg yonent bi jóge na Makka dem baytul muqaddas rañaan na dem ci kaw boromam yéeg na loolu mënuma ko am waa ji ne ko lan mooy rañaan loolu lu bees la ci man lan mooy yéeg addi yu ne ko yow dof la xamuloo mu ne ko man ngay naan dof laa xaw ma man nit laa de yow li nga wax ci Muhammad yëpp nangu naa ko léegi ci ni nitu dëgg la yaa ma ko wax ma xam ko ma gëm ko te itam man sama xol a ngi tooy xaat ci li nga may naan Muhammad loolu mooy idéologie bi mu woote loolu mooy li mu tëral jële ko ci boromam waaw kon boo ma ne mënuma dégg l'israa ak mi'raaj rañaan gi mënuma ko xam yow da nga may dofloo wax ma rek هنا مكمن الداء هنا يصيبني الدوار addi yu nekk يا لك من مغتر foofa la mbir mi nekk nag wax ba ñu gëm ko doy na waar waa ji ne ko yaa ko alku yaa ko bon ليس الأمر على هذا النحو yaa ko bon ولكني عرفته addi yu bëgg a الحرية المطلقة defar waxam حدودا mu ne ko man nag kaay ma waxtaan ak yow gis nga diine Muhammad li ci gën a am solo te mu doy ma man mooy liberté bi nga xam ne ni moom la diine l'islam liberté bi ci am dafa doy waar mu ne ko ndax man arab la te arab buggul ku ko jëng baatu laa ilaha illallah day tekkale ni kenn du buur ku dul yàlla kon kenn jëngatul nit ak yàlla rek mu ne ko man jaamuwuma isa xërëm la man jaamuwuma jant bi égyptiens yi daan jaamu ci tangu faraw yi jaamuwuma naari safara bi nga xam ne ni moom la perse yi daan jaamu lépp luy dox digganteeg yàlla man jaamuwuma ko ci diine Muhammad liberté boobu la jox mu ne من هذه الحرية التي يدعو إليها محمد waa ji daal di ne kon nag أصدقك ban liberté la nit mën a gis ci àdduna bu tolloog liberté bi l'islam jox jullit أصدقني ah ما أرى لك waa ji nee na ko أنسب وأليق من العمل لا معك يقظ. قاطع طريق yow kenn warulaa gën a teguwaat ci yoon wi كلما علمت teguwaat ci ndigalal من yonent ذلك bi النبي sallallahu alayhi wa sallam xaw ma ko de yaa ma ko jàngal yaa ma ko dégg waaye man fu mu nekk am naa sentiment ci l'islam kon yow mii ma ko nettali kenn warula woon a gën a gëm gis ngeen ku dof moo nar a indi adiyu ba adiyu seetaat boppam kooku dinañ xam lu leer ci biir adiyu mbiram jeex na ñu dem nag ci Xaalid ibnu Saïd ak Nawaar Xaalid ibnu Saïd Nawaar a ngi ci wetam Nawaar nee na ko fii laay liggéeyee sama njaatige fii la nekk waaye nag yow da nga romb rek doon mu nuyu dama bëggoon nga toog nag ñu waxtaan tuuti xanaa da ngay waaj a dellu Makka fii day boo fi toogoon dana baax مر بمكة فسألناه الخروج معه فاستجاب لنا Xaalid ibnu Saïd di ko xamal ni moom toogaayam du yàgg dafay delluwaat Makka Nawaar di ko nekk lu am solo nee na ko am na fi benn jaam bu may liggéeyal day liggéey bëccëg damay liggéey bëccëg mu liggéey guddi bëggoon naa nga xam ko lool kooku nasaraan la ci njabootu yonent Yàlla Isa la bokk waaye ku mën a jaamu yàlla ngok foo ko fekk mu ngi tudd ci làmmiñam wi lu jekk foo ko fekk mu ngi màggal yàlla tey tamit lu baax rek lay wax ci yonent yi passé yi
ولن تندم على وقت mu ne ko daal boo toogee waxtaan ak moom doo ko rëcc ها هو ذا قد أصبح ah waa jàngoog أي سلمان kii nag mooy ki nga xamee ni ñu bari xam nañu ni mu toll woon ci jamono yonent bi mooy Hada. Salmaanul Farisi أبو عبد الله Iran الراعي la الذي cosaanoo هداني للإسلام ñu ko doon tudde Faris وهداني إلى présentation ba ngoog nee na ko kii mooy Abu Abdullah هلا mooy Khalid جلستما ها هنا تتحدثان kële moom mooy حتى أفرغ Salman من عملي nee na ko nag dama leen di bëgg a وأودع bàyyi nag أبا ngeen عبد toog الله waxtaan kat ndax yéen ñaar ñi bu ngeen waxtaanee لكل dana من doy ذكر waar الله تعالى. Salman ibnu Farisi moom la yonent bi tudde woon saaxibul xaqiqa mooy ki nga حياك xamee الله ni يا سلمان gis-gisam ci wàllu yàlla ak ci wàllu diine dafa sori Abu Abdullahi ne ko toogal ñu waxtaan nag راعني يا ابن أبي قتل منا ومنكم الكثير وما أرى léegi nag bu ñu demee gis nañu ne على المدينة Madina tax الآن na رأى المنتصر خير. والمهزوم من xëccoo الأوس fiiroo والخزرج ngaayoo جميعا ñoom nag سوء ما léegi صنع dañu bëgg a sàkk pexe ñoom وفكروا notable في yu Madina عاقبة أمرهم woo nañu kilifa yahud yi muy Abdullahi ibnu Ubay nee na ko nag yow daal lañu bëgg اخترناك لذلك ñu tëral ay pexe لمكانتك def la buur وحسن رأيك. ndax nag réew bu amul seet bu amul kilifa bu amul kenn koo xam ni baatam ñëpp dañ koy dégg mu yilif nit ñi du sotti kon pagaay lay doon fokk réew am kenn ku mu déggal ñëpp topp ci ما ginnaaw نجد di ko jàppale بيننا kon nag وبينهم yow mii nga xam ne yaa Abdullah ibn Ubay خيرا منه. jaadu na ñu waxtaan ak yow ngir teg la nga nekk buur fii ci kaw Laws ak Xasraj moom yahut la فانتظروا ah حتى أرى رأيك nee na man ngeen di bëgg a fal waaye bu leen gaaw kon dañuy defe ne maa ko tëral maa يحبك ko الله fexe يا أبا عبد الله léegi nag ñu dellu ci Xaalid ak Salman al Farisi Salman al Farisi تراني mi ngi waxtaan ak Xaalid nee na ko musuma gis seen waa ji ñu naan Muhammad la mooy woote man de nasaraan la waaye nag dama bëgg nga xamal ma ko melal ma ko jox ma description ba mu mën a xam ñu mu mel ما مللت أن أسأل كل واحد منهم te itam man du ma yokkat di laaj تراه بعيني daan naa laaj yonent yëpp ba وهل xam من naa شيء seen mbir يستحق أن kii nag يكون dégg rek حفظ laa ci am الرحمن comme que yow ci njabootam nga إلا ظهور te man ci النبي njabootu الحق Isa alayhi salaatu wa salaam la الذي أجده bëgg naa xam مكتوبا عندي في sa waajur التوراة ji والإنجيل. Muhammad nu mu mel وفي كتب الفرس من قبلهما mu ngoog ليت صاحبكم يكون mu ne dégg naa ko ñu naan nabiyul maw'ud yonent bu ñu dig mujjub jamono waaye waaye ak a neexoon seen waa ji nekk moom kon nag melal ma ci description yi may am rek laay xam وربعة mu ne ko ku digg doomu la ما هو بالطويل ولا guddul بالقصير gàttul أبيض مشرب ku tikk la weexu أبعد xonqul العينين te itamit buy إذا gestu التفت jëmm jëppay gestu التفت معه te itamit buy dox إذا مشى la waykat ba ne buy dox ndànk lay dox ndax yabul yàlla moom la Xaalid di wax ku yaatu dëgg أجود الناس كفا te itamit bu waxee وأجرأ الناس صدرا teggin lay àndal te dënd ba ku mën a وأصدق muñ الناس لهجة ànd ak moom moo gën a neex ci وأكرم ànd ناشرة وألينهم te جاي itamit moo gën a nooy ci ni muy ànd ak nit ku woyof la nga Xaalid bi tudd yonent bi ba ci day taal ngir topp هذا te nee na itamit boo ne woon jomeet dajeeg yonent bi sa fit day naan tël waaye boo taxoog moom rek أقول كما niin ko يقول ndax na ko كل yàlla من bind يصدق. لم أرى قبله ولا بعده Xaalid nee na musuma gis ku mel ni yonent bi ci taar يحقدون loolu la xamal Salman ñu delluwaat Madina fekk kilifa yi doon tëral notable yi doon wax mbirum Madina fu ñu ci jëm léegi ki nga xam ne nag moom la ñu bëgg a fal muy Abdullah ibn Ubay yëfat bu doy waar la ndax itamit yahud bu doy waar la nee na man day bu ngeen gisee seen affaire fal geeg folli gi man ma xaw koo daw damay bañ ñu ne man maa présenté sama bopp man maa propagande réew mi kon nag man looloo tax may def loolu di leen daw mag ñi daal di ne ko ni jir law ñoo la tànn te nit buñ ko tànnee war na falu mu ne leen dëgg la waaye nag na ngeen xam ni du man maa ko dox de gaa ñi ne ko ñun ñoo la bëgg ñoo la sopp te réew nag bu la bëggee sopp la fu mu la jëmale war nga faa jëm dëggam luy jëriñ réew mi ndax ñun kat xeex bi daa metti reyante guddi reyante bëccëg da ngay nitu jàmm ci ñoom ñu ko gisee kon nag waay waay falul réew mi am jàmm kër du ñàkk kilifa réew du ñàkk kilifa kon nag yow yaa ñu doy léegi nag bu ñu demee Makka ba aji ba ñëw bu leen fàtte ni yéefee rek ñëpp dañ daan aji ndax aji diine yëpp ko moomoon bu ñu ajee ba ñëw danañ la defaral nag maanaam intronisation maanaam danañ la tegal ndëppal buur teg ko sa bopp ñëpp xam ni yow yaay buur kooku nag ñu ko bañal sëriñ bi
لن نلبس التاج حتى يعود الحجيج إلى ngoog منازلهم mag ñi nee nañ ko bu ñu demee daal aji ba ñëw ba ñëpp daje ñu waxtaanee ko danañ la teg ci kaw réew mi ndax nit ñi bëgg nañ la ñu dellu nag ci Khalid ak Salman كان أبي سيد قومي Khalid bi mu melalee yonent bi ba Salman dégg أحب ولدي إلي Khalid ne ko waaw yow yaay kan mu ne ko man Perse laa jóge mooy Iran ci jamono ji mu ne ko sama baay ku ma bëggoon la كان أبي حريصا علي waaye sama baay daf ma bëgg meewu ma في بيته كما تفضل daan na ma sàmmaloo ndax dafa amoon tool Salman day nekk li viem itinéraire am bokk إذا ضيعت mu ne ko nag benn bés daan naa génn ci tool yi daan wër ma ñëw ba fekk benn daara joo xam ni ñi ko moom njabootu Isa lañu ma toog fa di leen déglu ba ma leen déglu la ñu wax doy ma waaw ma gëm ko nekk ci sama papa daal di may xam ni dama gëm diine Isa ndax diine la du si woon ci jamono jooja foofale booba lislaam ñëwagul sama papa daal di may jël def ma ci ay seen jëng ma yeew ma takk ma ne ma da ngay gëm lu dul xërëm yi kon nag kaay takk ma وهربت benn bés sama benn xaritu baay daal di may tekki ci jëng bi dénk ma beneen mbokkam بلغت الموت ndax daf maa yërëm ثم عمرية man nag naka jekk sama xel ngi jëmoon ci nabiyu axiru zaman yonent bu mujj ci jamono yi moo tax diine ju nekk dugg naa ci ngir xam ngir jàng fu ñu ne xam-xama nga fa ma dem bi ma déggee ñu ne yonent boobu nga xamee ni mooy mujj ci jamono dina gàddaay yi Madina man sama xel ci la nekkoon waaye nag ba ma sama waa jooju jàppee dénkaane ma fañ ma dénkaane au lieu ñu yar ma ñoom ñu jaay ma kooka jaay ma ba ñu jaayaat ma benn yahud boobu nag moo ma indi fii ci Madina jaay ma moom itamit bi ma jaayee borom kër gi jënd ma borom tool bi jënd ma def ma ni doomam loolu moo ma bàyyi fii nga ma fekk tey jii وإن به آيات لا تخفى ثم وصفه لي nee na وكنت قد حست بقرات وغنما gëstu gi ma doon gëstu إلى تجار ngir di xam على yeneen yi يحملون إلى weesu بلادهم ak ki ñu ne mooy mujj ñëw ci jamono te jamonoom jege na moo waraloon sama xol bi yëgu ko leer ne waxtu kooko jot na te mooy waxtu wi yonent bu mujjug jamono di dikk jot فباعوني لرجل la tax waa ji dal na ko ni kooku laa doon xaar ثم باعني اليهودي بابن عم له mu ngi wat nettali ba tey di dëgëral coono bi خرج بي jaay حتى bi ma jaay إلى هنا te man may gor ñu indi ba ci réew mi ñëpp defa ni man jaam laa ndax Salmanul Farisi ñu bari defoon nañ ne jaam la kii bi l'islam amee doole moo doon chef d'état major bu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca ba l'islam amee doole ca Madina وما يهون علي ذلك كله ndeysaan nee na إلا انتظاري لقاء ذلك luñ ma teg metti na ci coono waaye nag buñ ko dendaleeg li may xaar rek loola neex na ndax man yonent bi jamono rek lay déglu xaw ma ndax naa ko fekk wala du ma ko fekk góor gi nag wallaay yaa ko bari coono maa la yërëm فإن كان ذلك fekkee ni في طلب الحقيقة gëstu bi nga gëstu ak coono bi yëpp لن يضيع pour la الله vérité absolue rek la li wóor mooy yàlla du sooyal say mébét te wax na dëgg moom Khalid yàlla du sooyal mébétu Salman al Farisi ñu dem nag fa Nawaara di liggéeyee nekk fa mbindaan انظري نوال ah gis na هذا kat جوهر نفيس saaraangoog اكتسب الأوس ak والخزرج Salma ñu ليشتروه ngay ñaw nag وقد mbaxana moo xam خرج ni mooy المسلمين ndëppal كثير buur بنت عمي لنظم هذا الجوهر تاجا ah waa ji nee na xale bu jigéen bi nee na ko lii day wurus rek lañ ci def ak jamaak lépp lu rafet daal perle ak lépp متاع الدنيا قليل Nawaara ne leen alalu àdduna في lu bari وداع bari أخ لي كان يمر day rëcc بيثرب ay loxo في طريقه kon nag نحو الشام wut si lu doy مات شائما ak wut si lu ñàkk doy amul solo doyloo yàlla moo am solo su mu demee nag كأن xam nga الأمر jigéen لا ak borom ma يعني rek ñu ngi koy لأنها غريبة عن këleem day naan المدينة kii day moom أتحسبين nitu صلح dara الأوس والخزرج يدوم kii daal moom طويلا dafa yëgul sax li xew ci dëkk bi ñu ngi préparé fête bi buur bi ñuy waaye teg buur muy Abdullah ibn Ubay وما في القلوب في القلوب moom yëgu ci dara Salma daal di ne kii day dafa faalewul dara ndax mi ngi toppatoo yeneen i mbir ah Abdullah ibn Ubay ngoog moom buur bu ñuy waaj a fal ngay wëndeelu te buur bii nag ku yebu bàyyi ci xel ku lëjal l'islam la ndax yahudi yi la yonent bi mu ñëwee Madina sonn na lool te kii moo tax mu أرأيت يا أبا زرارة
xam nga ku ne man duma ci كاد dara تسب الحرب da مرة ngay wër أخرى nag naan nangam بمقتل nangam قيس بن الخطيم di yàq ومقتل أبي صعصاع ah léegi nag Abdoulaye ibn Ubay nee na ñun وما ñëpp war أرضينا nañoo من leer الجانبين من ñu أموالنا xeex ci réew mi ما استطعتم أن تخرجوا للموت ku ñu naan xëy أحسنت suñu صنعا xarit يا ابن kilifa أبي. la dee na ci xare bi kon lii lu ñàkk solo la أنكم ibnu Sa'saata أثقلتم dee na ci الجمال ñàkk بأحمالكم ci xare bi tey tamit réew mi dafa mel ni kii couvre-feu moo fi am kuy jën da ngay gëstu da ngay yor gànnaay kon nag li fi am moo di ne jàmm rek benn góor daal di ne bu xeet ci mbooloo mi ne ko وأوسعوا في suñu yëf yi قبالكم. daal ngir yàlla antul ko bu ñuy tukki di dem Màkka nañu romb mer Rouge ñun ñëpp ñu rey fa ay gëléem ngir yàlla yi musul ñu قد بعدنا عن ci مكة kon loolu yàgg na كثيرا مسيرة نهار كامل léegi nag Adiyu ak mbokkam mi Adiyu ngi laaj waaw ñoom nag ci àll bi la ñu nekk ay vagabond la ñu حسبنا حسابا Adiyu laaj mbokkam mi ne ko waaw fii ak Makka ñaata kilomètre la mu ne ko doxu genn wàllu bëccëg la Adiyu ne ko man mar naa de maa ngi bëgg a dee ak mar الجوع waa ji ci des ne ko ولكن yow ما mar rek la wax man maa ngi xiif bay bëgg a dee bu ñu amoon sax ay caravane yu fi romb ñu ñaan leen tàndarma ndax fii kat yoon la ndax mooy yoonu golfe bi alxalijul arabi xëy na bu fi ay nit romboon di tukki ñu leen ñaanee tàndarma mbaa ndox ñu ñaan leen ñu may ñi له طريق العديد من التجارات عدا عير ظالم ah waa ji nee na ko طريق الخليج xanaa yow yaay ñaan man de sama aaday maam rek laay def sama baaxu maam ku romb ma duma هل يجيبوننا لو سألناهم الماء Adiyu ne ko tey ñoo bañ a song kenn لن نسأل أحدا ñaan rek فماذا إذا ah waa ji ne ko man du ma ñaan sama métier daal moo di تتخلف عن الركب juma nit nangu alalam am lu ma dunde am lu ma naan am lu ma lekk وتمارس أنت مهنتك Adiyu ne ko man nag loolu duma ko def ndax sama ngor mayu ma ko waa ji ne ko jógal fii yow daal bul yàq sama école lu fi am mooy duma فلتكن مهنتي nangu alalu أنا jàmbur waaye ñëw di ñaan jàmbaar du ñaan sàcc du ñaan dogalekat yoon du ñaan loolu لن nag أشترك bul ma معك ci في dugal شيء من هذا nee na ko nag na la wër ni yow mii mënoon naa la rey fii ndax man nga fekk ah Adiyu woon na ko njàmbaar ne ko bul ma créer benn problème man fi mu nekk du ma yaafus ba may imposer ay loi waa ji ne ko lu ci mën a am man sama xel ak sama xalaat moo fi dox te moo di fii daal ku fi romb di boromi gëléem ma duma la nangu say gëléem baa ma rey la Adiyu ne ko man du ma ko def du suma métier man damay ñaan say caravane rombe ma ñaan leen ndox ñaan leen lekk mu ne ko waa ji ci des ne ko bu la neexee nga def ko ah kon nag gis nañu bon caravane buy romb naka la ñuy def ñi ñooy jóge fii di dem ba Makka di aji yebbi gëléem yoo xam ne dañ koy yeb dund gu dul jeex jigéen ñaa ngi alal a ngi ci wurus a ngi ci léegi nag ñoom ñu ngi xaar ba xam ni ñuy def Adiyu nee na man duma sàcc damay ñaan waa ji nee na ko man damay rey waaye nag gis nañu ne caravane bi ñi ko escorté ay jàmbar lañu te am nañu gànnaay moom la waa ji wax nee na ko ah نكتفي mbaa بجملين neex أو na ñoo song ثلاثة من المؤخرة waaye nag nee na ko daal ñaari gëlëm yi ci ginnaaw moom danaa fexe ba rey leen ndax tey di borom booy yot da ngay jàpp ña ca gannaaw ci saa si rek am góor gu ñëw Adiyu kon nag gis ngeen ni Adiyu fi mu mujjee doy na kéemaan waaye dafa mel ni ki ba tey Adiyu li di liiñam ci lislaam donte bokkul ci lislaam waaye lañ ko yare woon ni ngi ci jàpp ndax bëggul a dogale nit bëggul a jël alalu jàmbur lépp lu muy def rek daf koo bëgg a teg ci ngor ndax ngor ko araba ngi ci moom waaye tamit leerug diine ji donte am na lu mu nangul yi tamit mu ngi des di xuy xuy ci biir xolam حطموا ظلم
mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda